bu dee ki ami far rab nag wala ndaw si rab wala jigéen ji nga xam ne bu tollee diggante rab yàqal ko tuur ëmb ba naan ko bindal faatixatul kitaab fukki yoon ak juróom waaye diggante aaya faatixa bu si nekk yaa ngi ciy dugal a'uuzu bi kalimaatillaahi taammaati min sharri maa xalaqa wa min sharril jinni wal insi wal seytaani wal ayni fahmi nga bind faatixa fukki yoon ak juróom diggante aaya bu si nekk dugal si loolu soo noppee mu boole ko fukki socc ak juróom-ñett yoo xam ne da ko for xamul seen borom mu sangoo ko juróom-ñaari fan wala ñetti fan incha allah rabbi lu mu fekk sa moom si liggéey cat ak rab bu ko yàqal dana dañ ba tey tamit mën nañ ko bindal yaasin diggante aaya yaasin mu nekk ñu dugal sa wéen yekkaadu ba mu jeex su noppee ni wut rendu ngeer mu def ko ci di ko sangoo moom it ci diirub ñetti fan wala juróom-ñaari fan moom it dina ko dindi wala ñu bindal ko basmala 787 moom mu di ko sangoo boole ko rendu ngeer waaye bala ko sangoo moom da si naan ba mandi doo ko sangoo yooyu yëpp day dindi yooyu. bu dee ki nga xam ne daa amee bor nag dañ laa amee bor da nga bëgg mu fay la wala ki nga xam ne day bañ ku ko liggéey nga xam ne ku lu liggéey mu dellu ci moom wala boog mu am nu mu def wala ki nga xam ne day bañ a dugg kaso li ci gën a gaaw moom it bokk na si nga bind. yaa tax mu sànni yetu bu foofu yetu ngëm di laaj pexe